بضلائل القاطعات وواضحات البراهين أحمده على جميع نعمه وأسئله المزيد من فضله وكرمه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وخليلنا وشمرات أفئداتنا سيدنا محمد الذي خير من يمشي على القدم وخير من سجد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وكل مقتد من حزبهم لنصر دين الله مبتغيا رضا الله. جماعة الكرام نحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñu ngi sant yàlla buur bi nga xam ne moo ñu sàkk amal ñu melal ñu sañ ci ñun lu kenn sañut ci ñun di ko wax ne yow yàlla ñun say jaam lañ te ñu ngi nangu moom bi ñu moom te di sàkku jamono bi nekk sa yërmaale ak sa ndimbal di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne suñu daje bii tey moom moo ko waralee ko nag ci anam yu bëree bëri xëj na dañoo date ci judd gi waaye Yonent bi li mu tax ñu mën a daje lu bëri la. di nuyu bu baax mbooleem ñi fi teew di njëkkee suñu nuyoo ak suñu ziyaar ci Sëriñ Maxtaar Fall di ñaan suñu borom yàggal ko fi te dolli ko wér di ziyaar suñu bas ñu mu àndal ak mbooleem njaboot bi nga xam ne àndal ak ñoom bàyyi ko Tuuba ñëw ci bés bii di ñaan suñu borom yàlla ñu ko fi bàyyil mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mbooleem njaboot si Omar gi. ñu ngi nuyu bu baax suñu waajur yi nga xam ne jamono ji ñëwee gis leen fi suñu yaakaar day dolleeku waaye suñu xel day dal ñu di leen ñaanal ñoom it ñu yàgg fi lool te ànd ak wér ba saa yi ñëwee ñu yàgg leen fee gis. di nuyu bu baax mbokki jullit yi nga xam ne fekk nañ leen fi ak mbokki taalibe yi di nuyu tamit ñi nga xam ne ñooy suñu mbokki bopp te jamono ju nekk ñu di leen fekk ci jataay bi. téere yi nag dañuy wax ne mbokk diine moo gën a foor mbokk deret. débat yu bari am nañ ci waaye dafa mujj ñi nga xam ne ñoo ne mbokk diine moo gën a jege dañoo yay ndax fi mu toll boo amee sa baay wala sa yaay bu génnee àddina te bokk leen diine du la doon. boo amee nit ngeen bokk ndey ak baay bu génnee àdduna te bokk leen diine du la doon boo dee jullit kon sa alal baytul maal la jëm kon mbokk diine moo gën a jege ndax alal jo kon jullit ñaa ko mu di doon. di nuyu bu baax Oustaz Mouhamed Faye mi nga xam ne suñu borom daf ñoo boole ci lu bari tey moom laa ko waxoon ne ko na nga taxawee waxtaan wi ndax am nañ ay ngant yu bari pour def ko waaye mu ñëw ba fii waxaat ma ay waxamit ma nangu ko kon bu ko defee dañ ciy jéem suñu kéemtalaay kàttan di ñaan suñu borom lu rootee ci suñu làmmiñ di dem ci nopp mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo fi toog yàlla doon yàlla gërëm yàlla bu ñuy daaneel suñuy kàddu rek ñu amee ci mboolem lu ñu bëggoon ci lu baax te daan ko sàkk ci bërëb yu bëree bëri. mu mel ni guddi gi guddi la boo xam ne fi ñu jëlee waxtaan bi sax foofu la baaxee ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dafa judduwul guddi judduwul bëccëg ci diggante guddi ak bëccëg la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama feeñee jamono. ñu ne lu tax loolu ñu ne bu fekkoon ne dafa juddu guddi ñu ne guddi da koy tiitaloo bëccëg su fekkee dafa juddu bëccëg bëccëg da koy tiitaloo guddi ndax Yonent bi lu la waaye ëppalee ci moom rek tiitaloo ko sa kaw. loola nag nekk lépp coobare suñu borom subhanahu wa taala
ci xam ak mën ak sañ gi nga xam ne def na ko te di ko séddale ay mbiram muy koo xam ne xam nañ ko lu jiitu muy feeñ jamono yonent yàlla Muhammad bàyyiwul ba feeñ jamono rek di xettali ay jaam moom xettali na ay jaam ba ci ay yonent te boobu feeñagul jamono boo demee ci xasidak Miimiya wala nga dem ci xasidak Suleymaan Muhammad Suleymaan da nga fekk Cheikh Ahmadou Bamba naan fa najaa bihi llaahu nuuhun fi safinatihi ci daraja yonent yàlla Muhammad ci la yonent yàlla Nuux teeralee gaalam nga ci jàmm ci la déclenché gaal gi mu départ tamit ci jàmm waaye ci daraja yonent yàlla Muhammad ci lañ seralee safaras Ibrahima ja ci daraja yonent yàlla Muhammad ci lañ joxee yonent yàlla Moussa secret baxar géej ga ci daraja yonent yàlla Muhammad ci lañ delloo yonent yàlla Yaquba gisam gi ci daraja yonent yàlla Muhammad ci lañ delloo Ayuba yaram ya ak alal ja ba pare nangul ko tuubam ji kon kooku ba muy xettali boobu ñëwagul jamono waaye ci daraja yonent yàlla Muhammad ci la suñu borom amalee lépp lu am te boobu yonent yàlla Muhammad feeñagul jamono kon moom yonent yàlla Muhammad dafa mujj ci yonent yi te njëkk fi ñëpp sëñ Musaa Ka ba muy wéy ca bën sa dafa ne yonent yàlla Muhammad mooy maami aadama maamam luy loolu mooy yonent yàlla Muhammad ci amam gi ci lañ amalee aadama waaye maam aadama moo ko jiitu jamono lu tax maam aadama jiitu ko jamono loolu coobare suñu borom subhanahu wa taala la waaye yonent yàlla Muhammad suñu borom gannaaw bi mu ko bindee ci kuntu kanzan lam a'rif fa ahbabtu an a'rifuni fa xalaqtu xalqan bi ko suñu borom defee daa jël leer gi def ko ci benn dencukaayam bi mu ko fa defee yóbbu ko sidratul muntaha bi mu ko fa defee lu tolloo fukki junney at ak ñaar boobu yàlla bindagul benn bindeef leer yonent yàlla Muhammad rek la am fukki at ak ñaar junney at ak ñaar yooyu bi mu ko amee ba noppi dafa ñëw suñu borom won ko miratul xayaat leer gi foofu dafa am kersa ba ñàkk suñu borom nag tàmbalee bindi jaam ñi moo tax leer yonent yàlla Muhammad julli la njëkk a defal boromam ci xeetu jaamu yàlla ndax keroog leer gi bi mu amee kersa ci boromam ba ñàkk na fa sujjóot ñàkk boobu nag di bàyyeekoo ci leer yonent yàlla Muhammad bi ci njëkk a génn ci lañ bind Aboubacar Sadiq ñaareel bi ñu bind Omar ñetteel bi Ousmane ñeenteel bi Seydina Ali ci lañ commencé nag di jël ñàkk boobu noonu benn ñàkk bu ci nekk suñu borom bind ci 124 000 personnes li ma lay wax mu ngi ci bërsën mu ngi ci Nuurul Absar boo demee ci bërsën it sëñ Musaa Ka am na mu ci indi waaye Nuurul Absar moom boo ko demee lii ma lay wax da ko fi fekk ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeram ci la suñu borom liggéeyee lépp loo gis ci àdduna ci la jël ci ñàkk bi bind asamaan ci la jël bind suuf ci la jël bind géej ci benn ñàkk yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon kuy ko ku ñuy wax Uwaysul Qarani dafa nekkoon jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu nekkee jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gëm na islam bëgg naa dem doon saxaabi yi di ànd ak yonent bi waaye mënu ko ndax way juróom mu doon toppatoo te bu bàyyee way juróom yi gannaaw du am ku ko toppatoo loolu nag tax mu gëm yonent bi gëmuk baatin di ko topp di gëstu l'islam di ko dund dem ba nga xam ne suñu borom da koy rañaanal ci pays yi mu doon koo xam suñu borom may na ko fàttu may ko kashfu may ko xikam mu doon koo xam ne sallallahu alayhi wa sallam daan na wax saxaaba yi ne am na ku ñuy wax Uwaysul Qarani da ngeen ko gis bu ngeen ko gisee da ngeen sàkk ci mu ñaanal leen ndax ku ci ñaanal rek suñu borom dana nangu ñaan boobu noonu Seydina Ali ak Seydina Omar ñoom ñoo ko gis bi nga xam ne gis nañ ko dañ ko ne yow te yeneen bi ndaxam doon nañ ko wax te yéen sallallahu alayhi wa sallam danaan toog Madina ba mu yàgg mu ne inni la ajidu nafhata rahmani min jaanib Yaman man kat dafa mel ni xet ak suñu borom daf may xeeñ ci côté Yaman te boobu yeneen bi lu mu doon gën batik mooy Uwaysul Qarani mi nekk foofu bi loolu amee nag moom yéen sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee saxaaba yi loolu ba gis Seydina Ali dafa ne ko ñaanal ñu mu ne ko yéen ñu bàyyeekoo ci Muhammad Rasulullah ma leen di ñaanal mu ne ko waaw mu ne ko ndaxam yéen Muhammad Rasulullah gis leen ci moom lu dul takk ndeeram mu ne ko ndax yow da ngaa gis secret Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko waaw ñaan naa sama borom mu di ma muril kiiraay yi di ma ko muril ba mu des fukki junney kiiraay ak ñaar yooyu benn bu ma ci jege woon daf leeree daf may lakk comme ni safara di lakkee karaw ndax am Sëñ Tuubaa Xaadimal Mustafaa nee na araytani sirra rasulillahi fa qila la ilaha illallah
suñ Tuubaa nee na suñ borom subhanahu wa taala wan na ma secret rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko noo def ba noonu mu ne ilaa tawaalifi yaqudullahu asrara la ilaha illallah ilaa tawaalifi yaqudullahu anwaara la ilaha illallah ilaa tawaalifi yaqudullahu qudsiira la ilaha illallah suñ Tuubaa nee na damaa toog di tagg yàlla borom bi ak yéen yàlla Muhammad ba suñ borom jox ma leeru la ilaha illallah jox ma li nga xam ne moo nekk mbootub laa ilaha illallah jox ma mbégteeb laa ilaha illallah ba pare woon ma secret rasulullahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent boobu nag képp koo xam ne teew nga ci bisam mu am téere yi ay wax yu bëri yuñ ci wax ci ay ngëneel ak i darajaat bokk na ci ngëneel li gën a màgg képp koo xam ne teew nga ci gàmmo mu waxtari man mu'azziman place bi nga toogoon ba ren di déwén foofu malaaka la suñu borom di yebal mu toog fa def xeeti jaamu yàlla goo xam ne si ni day niroog da nga fa doon def ba at ñu dellu si waat tiyaaba jot ñu ko sotti ci sa téere yi ndax xam loolu tey jar na toog dem gàmmu de place bi nga toogoon yàlla yebal malaaka mu toog ci place bi di fa jaamu yàlla lu mu fa jaamu yàlla ba waxtu ma dellu si déew ñu def la ko defal la ko say téere yi bokk na ci li nga xam ne moo nekk secret koo xam ne teew na ci guddi gàmmu mooy suñu borom subhanahu wa taala dana la may daraja joo xam ne ak tiyaaba joo xam ne si ni mel nga ni ku fekkee xare Badar ak Uhud te mbokk yi ku nekk xam ne ne xare Badar biir la woon mu màgg xare la boo xam ne métti woon na ci saxaaba yi xare la boo xam ne taroon na ndax ñoo xam ne dañoo préparé woon pour dogalu seen alal xeex taxu leen a jot doon 313 personnes muy ñetti téeméeri nit ak fukk ak ñett waaye dem ba dogal wàcc ci ñoom ndigal wàcc ci ñoom yéen sallallahu alayhi wasallam diisoo ak ñoom ne ñaar yàlla danañu ko jox danañu jox màng mi wala njëgg mi buñ demee ba njëgg mi raw mu ne kon màng mee des kon faw ñu xeex daal diisoo ak ñoom ñun ñëpp ñu d'accord na koo xeex mu ne kon fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor ñëg ci woon lool ngànnaay yi bëriwul waruwaay yi bëriwul waaye suñu borom subhanahu wa taala andi gi mu ànd ak Rasulullahi Muhammad comme foofu dafa xawoon na tax bi mu demee ba ci guddi gi dafa taw bi ñu xëyee fukki fan ak juróom-ñaar nag yéen sallallahu alayhi wasallam waxtaan ak ay soldaaram ñu def plan bi nga xam ne noonu lañ war a mën a def ba gañe yéefar yi ndax boobu nekk na junne nit loola bi mu amee yéen sallallahu alayhi wasallam ñu ne ko yow nag doo dugg ci xare bi doo dugg ci xare bi ndax boo tàbbee ci biir xare bi buñ la reyee islam day arrêté kon nag liñ mën a def mooy il fallait que ñu bàyyi la benn bërëb boo xam ne dañ lay garder di la aar ñun ñu tàbbi ci xare bi bu ñuy dee ba jeex sax moo gën waaye yow moom doo tàbbi ci xare bi yonent Yàlla Muhammad ànd ak ñoom ci loolu waaye buñ demee ba jaas yi dal xeej yi dal mbir mi tàng lool yéen sallallahu alayhi wasallam ak njiit ni mu mel responsabilité te moo nekkoon ki nga xam ne mooy prédicateur bi moo nekkoon ki nga xam ne moo nekk chef d'armée bi moo nekkoon ki nga xam ne mooy imam bi mooy waare moo nekkoon ki nga xam ne mooy lijjanti problème yi ci biir kër yi te yor kër ko ñëpp moom yéen sallallahu alayhi wasallam fonction bu nekk mu occupé ko waaye taxul benn foo yooyu wala benn tànn wala benn am ci ñoo xam ne si ni gisuñ seen bopp waaye bi nga xamee ne dem nañ ba ci biir xare bi yeneen ci bam ko mu ne muñee ba mën a ci ko muñ dafa sol mu bam ko moom ñuy wax zaatil fudul daal di cëppeelu ci xare bi si Ahmadu Bamba ne qad qaama xayrul bashari wastaqiyan li sumari ila zawi takabburi kal badri wasta aljumi ñu nekk keroog na gaa yi def mu ne yow man bihi istadal qitaal yow man bihi istadal nitaal yow man ta'aarafu rijaal nee na keroog bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na cëpp ca xare bi nee na lan moo woon gaa yi ne yonent bi tàbbi na nee na leer gii wër gaa yi ñu xam ne leer gi yonent Yàlla Muhammad la moom mooy wër gaa yi nee na sahaaba yëpp ne nañ dee ba jeex waaye comme tàbbi na ci biir moom saga amatu loolu si tubaab tanaazaxu mawtan ma'an wal kullu minhum sajaa yakfi ligaa aw yusraa li hubbi maahil umami sahaaba yëpp ne nañ dee sërxal seen bopp ci biir yëfar yi xare bi nekk lu métti lool waaye yàlla suñu borom nag daal di indi leen ci yàlla Muhammad ndimbal amadahu laahul anam bi jundin amlaakin azam bi adadin laali lihaab ardan zawi takabburi suñu borom subhanahu wa taala daal di yónni Jibril mu ànd ak saxaabaam daal di wàcc nag ca xare ba keroog nee nañ boo demee ci suuratu Xitaal bi malaaka yi laaj suñu borom nan la ñuy xeexee bu ñu demee ndax mosuñoo xare dafa ne fadribul riqaaba hattaa tada'ul harba awzaara su ngeen demee daal yéefar bu ngeen dajeel ngàdd leen rek ngàdd leen ci baat rek hattaa tada'ul harba awzaara noonu yonent Yàlla Muhammad daal di gañe li nga xam ne moo nekk xare boobu. comme xare ba la tax ñoo jóg waaye lépp ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu dellu si wax ci li nga xam ne nag moo nekk juddu gi yonent Yàlla Muhammad bés bi nga xamee ne dafay gën a àdduna leeral gi nga xam ne ci la yàlla amale lépp lu am comme ni ma la ko waxee moo tax boo demee ci ki nga xam ne moo nekk Cheikh Ibrahima Niass indi na ko
Seydi Hadji Malick indi na ko ki nga xam ne moo nekk Cheikh Abdou Abihi indi na ko ki nga xam ne si moom moo nekk Ma Abdoulaye Niass indi na ko waaye Cheikh Ahmadou Bamba tamit ñëw na ci Cheikh Ibrahima Niass nee na min nuurihi Cheikh Ibrahima Niass nee na nuuruhu awwalu wujudil wujuda wa huwa aslul usuli wal anjaani Baay Niass nee na leer yonent yàlla Muhammad nuuruhu awwalul wujudi lu njëkk a am ca amam googu fekk na amal nañ leer yonent yàlla Muhammad lu am dafa am ci gannaaw leer yonent yàlla Muhammad Seydi Hadji Malick nee na leer yonent yàlla Muhammad googu noonu ci la suñu borom amalee lépp loo xam ne amal na ko waaye noonu la ko Cheikh Saad Abihi waxee Cheikh Saad Abihi wax nee na innal muraada bi ijaadil xalqi ijaadi ahmad li fathi raqti akramu man tuq lahu qadaa wa karimu man tuq lahu qadrahu nee na yàlla bi mu bëggee amal la mu amal daal di coppet ci leer Seydina Muhammad daal di amal li mu bëgg amal Cheikh Ahmadou Bamba nee na min nuurihi kullu nuurin shaati'un bi sanaa nuuru nujuumi wa nuuru samsi wal qamari lépp luy jolli di leer nit di ko teg bët nga amee ci leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax yéen ci Yàlla Muhammad keroog ba mu gënee àdduna avant waa Makkatal Mukarram di jot ci ñoom Aminata jaaxle na ndax li ko jaaxal mooy Seydina Amina yéen ci Yàlla Muhammad jaarul fi gaa yi di jaar te moom bi muy ñëw moo ne ko sama ndey waajal maa ngi war a ñëw àdduna liir buy ñëw day jiital boppam waaye yéen ci Yàlla Muhammad bi muy ñëw ay tànkam la jiital bi mu ñëwee daal sëpp ay tànkam daal di defee ni jàkkaarloog boromam joxal baaraamam bii naan subhaana rafiqil a'la subhaana rafiqil a'la moom la borom classe naan yuumil sababata miqbaadal asaabihi nga xam ne boo xoolee yéen ci Yàlla Muhammad comme kuy taaya naan subhaana rafiqil a'la subhaana man xalaqa kulla azwaaji moom yéen ci Yàlla Muhammad nees nit rek dafa am ñu ñëw yóbbu ko biñ ko yóbboo Amina wéeru fi wéeru naan awaay yéen waa Màkka sàggan ngeen juróom doon naa leen doom joo xam ne doon na doon sangi waa adduna juróom naa leen doom joo xam ne dana doon sangi Quraysh nag Bani Haasim juróom naa leen doom joo xam ne adduna sëpp danañ ko dégg waaye sàggan ngeen rek ba jinne yi jël ko am kàddu gu wax ca kaw ne ko Amina dalalal sa xel sa doom dana del siwaat waa asamaan ay barkeelu mu dem Sidratul Muntaha dem ci géej dem jéeri dellusi ñu ne loolu lan moo tax ne yéen ci Yàlla Muhammad foo mu dem ci kaw ndax asamaan mën di wàccee ndox foo mu wër at na sëpp ndax lépp mën a barkeel ndax yéen ci Yàlla Muhammad fu mu demutoon loola dana génn ci keroog ba mu gënee àdduna Abdul Mutalib ne li ma xamal ne yonent bi gënee na àdduna mooy Amina moo ñëw ne ma waajal te fàttaliku la sama borom kër gi Abdullahi dénkoon maa Abdul Mutalib daal di dem ca Kaaba ga ci di ñaan yow yàlla yàlla nga muccal Amina di ñaan nee na li ma xamal ne yonent Yàlla Muhammad gane na àdduna nee na tabax woo koŋ ñu jékki mu baaje jëm ndeyjoor baaje jëm càmmoñ ne laa ilaha illallah qad wulidal Mustafa nee na daa jékki ci Kaaba gi dem ndeyjoor ñëw càmmoñ ne laa ilaha illallah Mustafa gane na àdduna nee na ci laa dawee dem ci kër ga kon bi mu yeggee ci la ko tuddee Muhammad ndax déewoon nañ ko tur bi Abdul Mutalib moom moo tuddee yonent Yàlla Muhammad ndax dañ ko déewoon tur bi moom moo ko tamit defal sunna ba bés ba del see moom Sayyidatul Hamdi noonu waa kaw siyaare ñëpp siyaare ndax Amina bi mu nekkee ci biir liggéey bi yonent yëpp ñëw nañ ne ko yow day Amina bégal sa doom jii nga ëmb day mooy doon mujj bi yonent mooy doon nangam ba ñaar fukki yonent yi ak juróom daal di jeex ci li nga xam ne moo nekk ñu ko doon yëgal liggéey boobu waaye bi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad gane na àdduna nag dafa indaale beneen xeetu parfum boo xam ne àdduna sépp amul fu des foo xam ne xeeñu moom la borom téere yi naan yamla'ul dunya abira min azahiri shu'ura nee na mbooleem gaa yi nga xam ne dañuy bind ci taarix ñëpp d'accord nañ ne yonent Yàlla Muhammad bi mu gënee àdduna foo nekk am na xeetu parfum bu neex bu lay dal ndax gane àdduna yonent Yàlla Muhammad waaye benn rëy lu kat wala jaamukatu xërëm keroog fanaanut ci lalam ndax lal yi dañuy yëlbu ñi nga xam ne ñooy tëdd ci kaw nanguwuñ kenn tëdd ci kaw keroog ñëpp ci suuf lañ fanaan
iwaanu isam sadaa li hawa xablu fi a samkul lahu fa dafa ñi nga xam ne dañ daan jaamu ndox dañoo jékki-jékki ndox mi taxaw safara si fay mooy wax ay ni saawatalati ak azuman wajalati min fur si xablan illati jinne ya nga xam ne dañ daan dem déglu xibaar ba xam lan mooy xel ñoo di ko wax seen gars yi nga xam ne dañuy def yëf ñoom ñëpp kenn mënta jot xibaar war a jaxoo bi da dami kenn ku nekk daal di delsi di rëccu waaye daal li ngay dégg mooy kàddu goo xam ne rek day wër àdduna naan xad wulidal Mustafa safiyan umma yonent yàlla Muhammad gane na àdduna moom mi nga xam ne moo war a garanti xeet yi loolu nag bi nga xamee ne am na suñu borom subhanahu wa taala barkeel ko biñ toogee ab diir am ñoo xam ne dañoo ñëw pour jël ay liir di dem di nàmpali ku ñëw rek suñ ne la ana bàyyi xale bi nga ne wàcc na liggéey mu ne kon duma ko laal ndax du ma am bu la fiis ñu ko fay bàyyi ki ñëw Alimatu Saadiya yoroon na benn mbaam moo xam ne mu yéex la woon te ñàkk doole mu nekkoon koo xam ne ku gënoon a ñàkk la woon ci dëkk yooyu waaye bi mu ñëwee fu mu dem ñu ne ko duñ la jox suñu doom bi mu ñëwee ñu ne ko kii dañ ko beddi mu ne ku ñu beddi ak ku ñu beddee mën a ànd kon jox leen mu xale bi bi mu ko tegee ci mbaam mi di dem dàq mbaam mi bañ mu forcé ko mbaam mi dox tuuti taxaw mu ne ko lu xew tardel nga ma bi ñuy dem bi ñuy ñëw nga bëgg maa tardelaat bi ñuy dem mbaam mi daal di tontu Halima ne ko yow yaa tardel sa bopp ndax yaa jël ilimaanu adduna ak alaaxira daal di koy teg ci gannaaw te moo war a jiitu Halima daal di jël liir ba teg ko ci kanam mbaam mi daal di avancé suñu borom delloo mbaam mi kàtt na ba ne ko jiitu woon sax mu dab leen noonu bi mu rombee ci kër baayu Abdurahman ibn Awf am na fu den ku fa nekkoon waaye ci barke Rasulullaahi Muhammad foofa la Halima soppee jotaay bi nga xam ne fu den bi dafa ne coleet daal di màgg saxaat ay xob ci barke Rasulullaahi Muhammad keroog bi yonent yàlla Muhammad eggee kër Halima moo leen jur bu fa nekk yor yanaat bu ñu la roofee këll gi rek dangaa am soow saa yu jaaree ci jaawa di sàmm bu ñu ñibbi si jur gee gën a suur loolu lépp Halima amee ko ci barke bi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye guddi gi màggal ko Cheikh Ahmadou Bamba nee na képp koo xam ne màggal nga guddi gàmmo def nga ko ci sunna ndax téere yi daje nañ ne yonent yàlla Muhammad da daan woor altine bu jot waaye la gën a tax lañ jàpp mooy dañoo jàpp ne yonent yàlla Muhammad la ko daan def ngir màggal bés ñëw ganee àdduna te bés boobu ci la suñ borom réglé lépp bés bi nga xam ne siini ci la yonent yàlla Muhammad ganee àdduna ci la kenn ku nekk ci yonent yi fi jaaroon daal di gën a am xel mu dal ndax kenn ku nekk ci ñoom yàqu jamono daa nekkoon loo xam ne la dérangé la moo tax keroog ba mu gënee àdduna yonent ku ci nekk dafa ñëw ne da koy jox jikkoom ku ci nekk daal di koy jox lan koy jox yonent yàlla Muhammad boole lépp moo tax yonent yàlla Muhammad mooy général loolu nag bu ko suñu borom defalee yonent yàlla Muhammad defal na ko képp koo xam ne bokk na ci xeetam ndax alquran moo si ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar tànn naa leen yéen ñu ànd ak yonent yàlla Muhammad yéen a gën ci àdduna moo tax alquran bi alquran daj doo gis mukk fi téere bi ne yaa Muhammad déedéet waaye da nga gis yaa Daawuda yaa Isa yaa Yaxya yaa Haaruna waaye doo gis mukk yaa Muhammad wa maa Muhammad maa kaana Muhammad ala Muhammad Muhammadu Rasulullahi waaye lan la koy wax yaa ayyuha rasul yaa ayyuha nabiyu ak li nga xam ne si moo nekk yaa ayyuha rasul yaa ayyuha nabiyu izaa talaqtum nisaa yaa ayyuha nabiyu limaa tuharrimu yaa ayyuha rasul loolu rek lay wax yonent yàlla Muhammad waaye du ko woo mu ci turam loola nag day naa xam li nga xam ne moo nekk dara yéen incha allah yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye li am solo mooy liñ ci wax mu gudd mu gàtt yàlla suñu borom def ko muy njëriñ bokk mi ne ku la maa leen boo naq ci biir wax nga naa ku la maa naqaar yàlla wasalaamu aleykum wa rahmatullah